personne. yal na ko yàlla xaar àjjana. alors moom Macky Sall di sama mag ma topp ko di ko jàppale ndax Ousmane Tanor Dieng. maintenant bu ma nee du ma def troisième mandat ma gëm ma fàttali leen. avant Macky Sall di fal damaa bokk ci parti. 2012 ma nekk place de l'Obélisque di xeex. di sànni ay xeer. pour Abdoulaye bay def troisième mandat. ku ne gis may wax ci dëkk bi. di yuxu fa ne troisième mandat non au troisième mandat. est-ce que gore na ci man tey ba dem ba 2023. parce que ànd na ma Macky Sall am na intérêt ci pouvoir bi ma fàttali ma gëmoon barki dem te am ay doom am ak njaboot ci dëkk bi du ma ko def. am naa valeur am na man dama am ay valeur am ay vertu. Ele vai checar. ñun Benno Bokk Yaakaar bu ñu kan lay doon Macky Sall wala. bu ko waree nekk ko. oui lan bu ko waree nekk ko. mais moom moo wax kenn mënu ko wax ñaari mandat intéressé man Birima Ndiaye laa fii jàkkaarloo jox ma micro yi. fii Macky Sall doit être candidat wala soutenir ni ngeen koy décider c'est le peuple sénégalais qui va décider. mais comment ça non c'est le peuple qui va décider. c'est la constitution. si Macky Sall doit être un candidat. c'est la constitution je suis désolé.